xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ni mu koy defee ci at mu nekk buñ jubee bis bu màgg bii am na kàddu yu muy jëmale ci mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak réew mi ak àdduna si yëpp noonu mu ko daan defee mooy ni mu ko daan defee yàlla na ko yàgg a def lool ñu yàgg koo fekke lool ay ati at yàlla eggale yéenam bi yëpp ba lenn lu ci nekk mu amee ko nam ko bëggee barke Cheikh Khadim ak ci barab barke bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu jëm. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen seereel sunu cant ndax gannaaw bisub cant la boroom dafa waxoon ne dafa bëgg ku ko santale kon nag day cant yu bari ay cant yu bari day daje ci moom bala nu ko santale dañ koy sant moom ba noppi santal ko diggante ak boroomam sant ko diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ko diggante ak boppam sant ko suñ diggante ak moom doora nag jublu ci ndigal li doora nag jublu ci ndigal li muy santale ko boroomam kon nag alhamdulilah niñ ko daan defee rek kenn ku ne la nga man ci lu baax nga am ci pëstéef jëfandikoo ko ngir santale ko loolu rek mooy li ci am solo naa jiital alxuraan ji niñ daan jiitalee alxuraan ji kenn ku ne na am pëstéef bu ko mënee jàng ñetti kaamil bu ko mënut it te man benn it ba tey baax bu ko mënut te man koo jàngalu it ba tey baax na la ca des lépp nag na ma ko waxee woon rek kenn ku ne lu mu mën ci lu baax lu mu xam ci lu baax na ko def ngir santale ko boromam loolu rek mooy li ci am solo te nag gën a góorgóorlu nag bu baax nag sëñ bi moom du ku ñuy roy ndax mu ne su ko roy waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan sëñ bi boolewul dara ak boromam lu dul yonent bi mënu ko joxoñ moom bi mu ko joxoñ yonent bi mu ko joxoñ doxinam wépp doxinam lépp rek jëm ci boromam jëm ci yonent bi kon loolu du kuñ mën a roy kenn du ko jéem sax waaye nag nañ def suñu kem kàttan nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek fexe mel niñ bëggoon mu mel ni bu nu mënee suñu kem kàttan lu nu mën suñu kem kàttan nu gën koo jublu gën a jublu suñu borom
lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ñu gën a dumóoyu nu adduna. gën a dummóoyu àdduna. ndax noonu la ko bëggee. ndax noonu la ko bëggee. ba leen ko sant. bala koo sant. nekk da ngay nekkal ci li mu bëgg. da nga koy nekkal ci li mu bëgg. la mu bëgg nag. la mu bëgg nag. mooy jublu yàlla. mooy jublu yàlla rek. dumóoyu it adduna. dummóoyu it àdduna. bu ko defee nag. bu ko defee. diggante diggante bi. bi. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu man suñu kem kattan. ci def ndigal. ci def ndigal li. bàyyi tere. bàyyi tere yi. nu di ko def. suñu kem suñu kem kattan. kattan. kon loolu. kon loolu. mooy doxin bi. mooy doxin wi. nañ ci góorgóorlu. nan ci góorgóorlu bu baax. loolu kon bërëb rek ma jox seen kàddu gi. loolu kon bay ba mu jox sëñ Bas kàddu gi. ndax ndax buñ duggee foofu. ñu xam fu ne yéeme. duñu xamante fu ñuy yemi. kon li ci des mën nañ ko jox sëriñ Bas rek mu eggale ko. kon sëriñ Bas eggaleel kàddu yi ni nga ko daan waxee ak ni ñu ko daan defee rek. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha mualliman sayidina muhammadin safwati bani adnan wa ala alihi wa sahbihi ahli al-ihsan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati al-khalaf fakhri diini wal watan mawlana al-abdi al-khadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalul sëriñ bi ak kàddu yi may yónni ci bokki taalibe bi yëpp ak bokki jullit yëpp tañ xeebu lool ci jottali ko ci niñ ko war a defee waaye ni mu ko waxee léegi rek ñu jéem rek suñ kem kattan ndax kàddu yam daa wax ay kilifaam rek benn baatam moo gën suñ junni baat foofa la ko suñ borom teg kon ñi ñëpp di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax dundam gépp fii mu wax ci diggam ak sëriñ bi rek foofu la ne dundam gépp ak jaamu yàlla dundam gépp liggéey Sëriñ Tuubaa képp la ko doy sox doyoo ko leneen kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér kàddu yi nag li ci jiitu mooy nuyu bokk jullit yëpp ñim bokkal lislaam ji yëpp di nuyu itam bokki réew mi yëpp di nuyu bokki taalibe murid yi nga xam ne nag ñoom la sañu digal sañ leen a tere ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne li doon sabab si mooy sëriñ bi dafa def i'tikaaf fii ci jàkkee sëriñ Mbàkke Madina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak waa ahlu badrin yëpp sëriñ bi nag ba mu leen gisee amatut jàmm amatut dara lu muy xalaat lu may xemmeem seen cëriñam mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yitte jëpp de mooy bokk ci ñi rasulullahi xamal ko ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na ndax lu ko daa maye daa jeex mooy tuur deret amatut kon li fi des mooy jihaadu nafsi boobu nag mu wax ko ne ko dañ la teg natt yu métti yoo xam ne dana diis lool yoo xam ne néewaa na koo xam ne buñ ko tegee mënoon naa nekk wàllu àgg ci yàlla waaye da ak ngëm mën naa dem bari ki ko wat sëriñ bi ne ko ruugi de laa bindut ba xam lu mu attana lu mu attanut waaye bu ko attanee rek jom ji attan na ko mu ne ko nag natt bi kenn du la ci dimbale kenn du la ci jàppale mooy astaxlisoo li nafsi waaye sëriñ bi daal di sartante mu sarte moo ko ne kon nag ñaar dana ci am
dëkk bii nga nekk muy Touba da nga koy daal di génn ndax yaay ñaanoon sa borom ne ko bu fi wenn ay mën a tabbi kon aw ay mun laa jugee di fenn def fi tab di la fekk ba jaris it am na sa waajur yu ñuy wax Serigne Bousso bi mi ngi dund te nitu yàlla la te mi ngi jël ay ñaan di ko jëmee ci yow li fi mi ngi dund natt bi du ma agsi ci yow moo tax Serigne bi daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ngir xaar fa nattu bi nag Serigne bi def ko rasulullahi xamal ko ne ko nattu bi ne mboolem shayaatinul insi wal jinni yëpp lañ lay booleen muy nattu yu saahir ak nattu yu baatin saa su bis bi agsee nattu yi la tegoon dañ koy fulaat ba mu yokk sëriñ bi di ko dékku ba samaane xëy jinni yi mat ba nattu bay jeex nag ci at mu mujj ma sëriñ bi wax ne rasulullahi da ko xamal ne ko mboolem shayaatinul insi wal jinni yëpp maasa nañ dajaloo ngir jéem a seet nuñ jëme ci sa jëmu ji te yaakaari mbooloo du ma ko tas kon nag na nga seet nooy def sëriñ bii na mu am jomi jéem a dékku natt bi nee na bañ songee jëmm ji ba jëm si ci moom nag alxuraan soppaliku jëmm dox di gëm ñoom suñ boo xamal ko ne ko foofu la na nattu bi di jeexe waaye li ma li ci jëkk faye mooy waa Banu Israayil yi ngay jamonoon teel yëpp ndax ku yàlla sàkk ku ne bindal na këru àjjana bindal la këru sawara mboolem waa Banu Israayil yi ngay jamonoon teel yëpp seen kër yi ñu leen waajaloon yëpp may naa la ko Serigne Touba ne ko defaat naa ko addiya saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko man de dara du jóge ci man di dellusiwaat sëriñ bi nag ne ko kon dencal ma ko ba ëllëg ndax sama waa kër yi bopp yi jombale naa leen àjjana juñ xaroon kenn di leen ko jox ñëpp la fàggul àjjana kon nag dencal ma ko ba ëllëg bu demee ba àgg bis penc képp ku ma ci war dimbale ma dimbale la ci kon sëriñ bi kenn mënu koo fay lii jaada rabbi bil manasili lada taxarrubi mutayyiban lil xalada inni jahaltuha hadaya li shahab radiya anhum man xamani han shahab kon mooy kër yooyu nga xam ne joxoon na ko kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci sëñ bi digle ñu sant la ko ci yàlla wax ne na ko ci ñëpp sant la yàlla li tàmbale ci ganaar ba ci gileem lu ci waay mën na ko ci defar dan nag mi ngi dajeeg ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août wii sëriñ bi neen moo koy fàttali ñëpp di ko yëgal bokk jullit yëpp di ko yëgal bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoom la sañuy digal sañ leen tere di ñaan nag bis bi ñu àgg ci ak jàmm ndax xam ne ne Sëriñ Tuubaa bisam bi ñëpp a ko bokk mboolem ko di julli rek ndax ni mu ko waxee rek wahabta lii kaw na jamihil awliya ahibati fii ka analta nayliya def nga ci mboolem koo xam ne wàllu la rek ak cofal sama digga moom loolu nag moo sar ba àdduna sëpp maase ci bëgg ko kon nag sëriñ bi naan mi ngi ci soññi taalibe bi yëpp di leen soññ it ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi defal leen lam leen defal di sant mbokk taalibe yi it ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ànd nañ ko moom te li ci mujj ñu nekk ci ba ndëgg ni mooy daare Cheikh Khadim ji nga xam ne tàmbali woon na ko ba sori na ba la ci des bëriwut waaye ba ndëgg ni ñu ngi ci liggéey ba mu ngi leen di sant ci li weesu lépp di soññaat bokk taalibe bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi du àgg ndax murid moom du wàcc du noppalu ndigal lu jeex rek leneen ak siwaat kon nee na mi ngi soññ bokk taalibe bi yëpp ak ñi bokkal sëriñ bi ak ñi bokkal yoon wi yëpp ni mu sant bokk jiit yëpp nag ndax moom xam na ne fii mu toog dafa doon Serigne Touba Serigne Touba dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon ñëpp la fi nekkal la Serigne Touba doon naan yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada foofu la toogee mooy nekkal fi adduna sëpp kon mi ngi ko yëgal adduna sëpp di ko yëgal bokk julli yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu minni llahu inda jeewali إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود كدري